asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine fukki fan ak benn ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wóor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma may def aw yiw te bàyyi lu ñu tere maa ngi lay ñaan nga defal ma sopp way ñàkk ñi maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma allahumma inni as'aluka fi'la alxayraati wa tarka almunkiraati wa xubba almasakini wa an taxfira li wa tarxamani allahumma inni as'aluka fi'la alxayraati wa tarka almunkiraati wa xubba almasakini wa an taxfira li wa tarxamani xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne julli na ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon xadiis bi muslim nettali na ko an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waxida sallallahu alayhi asra rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett gee 20h34 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin